ok jërëjëf soxna Awa Touba ñu ngi lay nuyu di la ziar di la jaajëfal baax a baax soxna Awa Touba borom kër wele yaay borom kër wele yéen auditeurs yi ak auditrices yi yéen waa plateau bi maa ngi leen di nuyu bu baax di la ziar Awa Touba kër wele la dëkku kaa ci Bamba kon ñu ngi lay nuyu di la ziar di nuyu sa mbokk yooyu nga toogal ci plateau bi macha allah di leen jaajëfal bu baax a baax waaye di nuyu auditeurs yi ak soxna yi di nuyu it mboolem ñi nga xam ne si ne ñoo yëngu ci 105.5 dara ci njiit li Serigne Aliou Ndiaye ba ci ki ci mujj a tab bi ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp waaw kon soxna Awa dañu daal di ñëw rek ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak gàmmu ni ko Serigne Touba bindee ci ay téeréem ni ko Serigne Touba jàngalee gàmmu day loo xam ne lu am cëslaay la ci diine di loo xam ne lu mën a may nit ki tex ak àddina man koo may tex ak àllaaxira waaye man koo musal ëllëg yomal xiyaam soxna Awa doy na sëkk ñu xam ne gàmmu njëriñam kenn mënu koo xam kenn mënu koo lim kenn mënu koo takk njëriñ ci nekk yàlla rek moo ko xam Serigne Salihu Mbacke radiyallahu anhu di kin mujj gis ci njabootu Serigne Touba Serigne Salihu daan wax naan bisub gàmmu yamele ko ak bis ba ko njëkk wala nga yamele ko ak bis bu ko mujj nee na dara jël ko ci ab jullit kon bisu gàmmu nit ki waru ko yemale ak benn bis du bis ba ko njëkk du bis ba ko mujj nee na kenn waru ko yemale gàmmu nag di loo xam ne ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Serigne Touba moom ci boppam daf ko daan dundal waaye daan ci defar ay berne lu mel ne café lu mel ne ataaya ak ay ñam daan ko séddaleel boppam nga xam ne daawul joxe sax ñu koy séddale waaye moo daan takk jël kaalaam takk ci ndiggam moom Serigne Touba di séddaleel boppam xeeti xéewal yooyu ci guddi gàmm guddi gàmm nag mbokk yi Serigne Touba nee na mooy guddi gi nga xam ne ci la yàlla fare suñuy coone àddina ak suñuy coone àllaaxira kon képp ku dundal gàmm ni ko lislaam santaane dundal ko ni ko sunna santaane dundal ko ni ko sarixa santaane da ngay far ci ay bakkaar moo tax Serigne Touba wax ne bi laylatin qad wulida fiha mudiimul maqsimi laylatu mawlidi nabi laylatu mahwi riya bi laylatu mahwi taabi wa tuxri si taxasumi Cheikh Ahmadou Bamba nee na guddi gi nga xam ne ci la yonente bi feeñ jamono ci la yàlla fare suñu bàkkaar ñun ñëpp nag muy benn waaye muy guddi gi nga xam ne si ne suñuy coono ci la ko yàlla teggee coonoy àddina ci la ko yàlla teggee coonoy àllaaxira ci la ko yàlla teggee coonoy barsàq te mooy bàmmeel ci la ko yàlla teggee mu ne mooy guddi gi nga xam ne wa tuxri si taxazumi képp ku amoon bàkkaar ba say bàkkaar jaaxal la Serigne Touba nee na boo màggalee guddi gàmm seet nga wecc ba mel ne liir bi doo ko juddu tey mu ne bi xaar na jaata wa falaa mu ne guddi gàmm képp ku ko dundal da nga am ak mucc da nga am ak texe waaye du ci am da ngay am mbég maxa sururin da nga bég ba faaw waaw mu ne guddi googu kat lim lamboo ci ay xar baax Serigne Touba commencé nettali xanaa ci tënk rek mu ne xawat xawaari badat xan ruwatin sabatat kam misli naarin ut fi at maham mi xam daxañ lu mel ne Kisra ak waa Saawata nga xam ne bu dee Kisra seen buur ba guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñe jamono nga xam ne mi ngi dëkkoon ci ay sota wala ci ay palais wala ci ay nun ko mën a tuddee ay immeuble yu kawe waaw immeuble yooyu dañ ko xoo garanteeloon na ko fii ba ëddee tukki du ma sa daanu waaw mu dëkk ca am ci kóolite lool waaye guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñe jamono lal ba mu tëddoon moom buur ba lal ba daf ko mbas lal ba daa damm mbas ko na koy wàccal ki gën ci waa jamono judd na waaye it bâtiment ba te mooy palais yam nekkoon nekk ay nangami tabax ca kaw palais dafa commencé faq di mabbu di daanu ci suuf waaye tamit sawara woon daan jaamu sawara daa fay te sawara woowu waxoon nañ leen fii ba ëddeetu du fay nga xam ne waa dëkk ba ñëpp moom lañ daan jaamu sawara lañ daan jaamu waaw waaye nag bis bi yonente bi feeñee jamono sawara woo daa fay allahu akbar waaye tamit ndox ma waa Saawata daan tànq ak a root ndox ma daal di ñiis waaye junne yi nga xam ñu daan yi ci kaw asamaan si daan diglu ay xibaar ñoo di ko jox seeni njabarkat suñu borom da leen a dàq waaw kon loolu dafay feddali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yonent bi day ku yàlla fonk ndax yàlla suñu borom subhanahu wa taala nee na man yàlla damay julli ci yonent bi ak samay malaaka nga xam ne moom dong ci yonent yi lan gis ne yàlla day julli ci moom kon yonent boobu nag
ak guddeem moo dëgmal si mu guddi gàmm ñu war koo dundale ci jàng alquran war koo dundale ci salaatu ala nabi war koo dundale ci jàng xasida war koo dundale ci toog di waxtaane jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay mayam waaye war koo dundal tamit ci defar aw ñam joxe waaye war koo dundal tamit ci képp koo xam ne si ne man nga sax lu mel ne defar café bu ko xeeb wala sax koo xam ne si ne sa doole egg na ci defar ndawal bu ko xeeb képp koo xam ne si ne sa doole lim man mooy defar café wala defar ndox mu sedd wala aal ñee gàmm ay basang wala sax yow mënoo lu dul aal leen ay sées loolu bu ko xeeb ndax guddi la goo xam ne lu ci waay def li Serigne Saliou Mbacke waxoon rek yemutu génn guddi moo tax yonent bi wax ne wala Serigne Touba wax ne mawliduhu muassamu mubarakun muhtaramu nee na guddi yonent bi guddi gu yàlla barkeel la guddi gu yàlla wormaal la tahsimuhu yanatimu ala zawi taxadumi nee na màggal guddi yonent bi alayhi salatu wasalaam dafa nekk lu war Serigne Touba wax ne tahsimuhu bi sunnati ni ngeen xam ne gàmm nga màggal ko teg ko ci sunna yaquuduna lil janna daf lay wommat kon soxna Awa Touba boo fekkee fa ñuy gàmmoo nga jël sa xasida ngàbb sa alquran defar sa café ñee defar seen meew ñee jël seen mbuusi galaas yóbbu ba ci sax ki nga xam ne ndeysaan mënul lu dul aale ay basang wala mënul lu dul tey jii ndeysaan ñee gàmm mu àll leen ay sées loolu lépp dafay bokk ci dundal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Sëriñ Tuubaa ne képp ku ko def daf lay wommat jëmale àjjana mu ne loolu bihis diyaadul minna nee na képp ku gàmm nii ma ko waxee defar ci ay xéewal loo man bu ko xeeb nee na yàlla day yokk say xéewal waaw waaye nag ñeel ki sellool te yàlla tax mu ne fa man yoasi mawlida nabiyina babil huda fala yaxasaabu xada soxna Awa Sëriñ Tuubaa nee na képp ku màggal guddi gàmm ëllëg yomal xiyaam kenn du la audité kenn du xool say jëf kenn du xool say téere da ngay ñëw ñu ne la àjjanaa ngi nii fala yaxasaabu xada waaw Sëriñ Tuubaa ko wax nee na kenn du la réglé kenn du laaj loo def ak loo defut waaw mu del waxaat ne fa man yoasi mawlida xayril baraya ahmada faka sahidin sahida baddana bi xayri wax mi Sëriñ Tuubaa nee na képp ku fekkal guddi gàmm ànd ci ñi koy dundal nee na am nga tiyaa bi ku fekkee xare Badar moo tax guddi gàmm yemut ak genn guddi waaw bu ko kenn yemale lenn wàcc leen lal yi jaay seeni nelaw jënd ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax mooy soppeeb suñu borom mooy ki gën ci nit ñi mooy ki gën ci yàlla sàkk nee na képp ku fekkee guddi gàmm dem toog fa ñu waxtaane yonent bi dem foog fa ñu jàngi xasida dem toog fa nit ñee gàmmoo nga ànd ak ñoom ba bët set baa nga ànd ak ñoom ba guddi gi xaaj ëllëg yu mal xiyaam tiyaa ba ju waa Badar amoon Badar ña ka doon xare ban xaree ba noppi yàlla da leen a xool na leen yéen def leen lu leen soob mënu leen a defeti lu ma naqari nga xam ne ñun baa yàlla la mënuñoo defeti loo xam ne yàlla da ci yàlla dina xar yàlla Sëriñ Tuubaa nee na boo fekkee guddi gàmm ànd ci ñi koy dundal ne dañ lay bindal tiyaabee ku fekkee xare Badar sëriñ bi del wax ne fa kullu man anfaxa fii mawlidihi musarrafi maalan bi xayri sarafi walaw bi xaddi dirhami nee na guddi gàmm képp ku ci def sa alal donte ab dërëm la Sëriñ Tuubaa ne boo ko defee fa innahu kaman adar yaa ngi mel ni ku fekkee yaa ngi mel ni ku teewe xareb ba wane ne fekkee xareb Badar waaw te nee na ëllëg yomal xiyaam kenn du la réglé dellu ko waxaat ne dellu ko baamuwaat fa man yoasi mawlida nabiyina babil huda fala yu azabu xada xindal xisaabi mufhimi gis nga leer na Sëriñ Tuubaa nee na boo fekkee guddi gàmmu nga joxe ci saw ñaq nga teewe fa ñu gàmmoo ba bët set ba guddi gi xaaj Sëriñ Tuubaa nee na waxuma nag kii dem yóbbu mbalaanam waxuma nag kii nga xam ne si ne dafay wax ne maa ngi gàmm ji fas yéene dajeeg xale bu jigéen wala fas yéene dajeeg aw faram ñi gàmm ak ñi raas démb waxuñu ñooñu de ndax guddi gàmm ëpp naa moye yàlla ëpp naa caaxaane ëpp naa tëdd sablal fanaane xarañ déedéet ëpp naa yi dem ci jumaa ji di wër ba bët set tooboo jàng xasida tooboo jàng alxuraan tooboo ngàbb sa kurus maanaam da ngay wër rek di naan ca meew yaaka lekk ca beñe loolu waxuñu ko loolu du gàmm mooy da ngay dem fa ñuy waxtaan ak yonente nga toog di déglu ay jikkoom dem fa ñuy jàng xasida nga laaj xasida jàng ngàbb sa kurus toog di jàng góor ña nekk fële jigéen ña nekk fële boo paree nga wàññeeku ndax guddi la goo xam yàlla daf koo barkeel waaw moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne képp ku fa dem ëllëg yomal xiyaam bu ñuy réglé ñi nga xam ne si ne dañ leen di yedd yow kenn du la réglé waaw daal di wax ne képp ku teew guddi gàmm fa kullu man qad xadara mawlida afdalil wara muhasiman mubasira bi sukkurin aw lahami fa innahu qad safira bi ma yudimu basara nee na képp koo xam si ne képp koo xam ne nga fekk guddi gàmm nga teewe ko nga bégal ñee gàmm ci lu am sukkar moo xam muy café wala meew wala luy am suukar lu ñu naan aw lahami wala muy ndawal
Serigne Touba nee na walaayu fa innahu xat safira tuufu nga am nga bi maa yu diimul busara loo xam ne da lay bégal ba faaw te yowmal xiyaam doo fa dajeeg lu la naqari sa biir bàmmeel doo fa gis lu la naqari doo fa gis lu lay tiitloo doo fa gis lu lay jàqal ci yow bis ba nit ne dajee muy yowmal xiyaam nga xam ne ñëpp ay dajee Serigne Touba nee na walaa yu laqi darara doo tasee mukk lor yow ma ci maaxil umami bis ba xeer yi dajee ñëpp di dajee yem mu yowmal xiyaam yow mi gàmmu fii doo am lu la naqari mu dellu wax ne fa man taxaa man xëya a képp ku togg aw ñam ba mu ñor nga yóbbul ko ñee gàmm li man la ko xat xaraa nga waajalal ko ñey jàmm mu bajjilan ngay màggal mu ne kooku fa xaba xayrat al himam kooku làq na yiwu mboolem ñu njittiñ waaw nee na sax kii nga xam ne si ne ndeysaan dafa jël am ndox teg ko fa nit ñee gàmmoo ñee di jàng xasida ñee di salaat ala nabi ñu nepp ñu tifli ci ndoxam mu naan ko nii na ndox ma ko naan yàlla day laabal ak xolam yàlla dana ko leeral te suñu borom dana ko musal ci ak texeel yi moo tax mu ne ihyaau mawlidil basar yaxmi xiyaalu di yoor Sëñ Tuubaa nee na màggal guddi gàmmu ci la yàlla di aare sunu njaboot ci la yàlla di aare kër yi mu ne fii sifaa li sudur màggal gàmmu day saafara ay dënn waaw day saafara wopp di saafara ay jàngoro ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la suñu borom teral moom la suñu borom màggal moom la suñu borom subhanahu wa taala teg ci kaw mooy ki nga xam ne moo gën ñëpp Sëriñ Tuubaa ne ko huwa li sifaa xasiwaa yaa kawe ñëpp yaa gën ñëpp yaa sut ñëpp yaa nekk ca kaw ya rasulullahi yaay aji tedd ji antal karim yow mii yaay ki tedd dëgg yow yonent bi waaye anal xadim man may sab liggéeykat daxaral odiim fii ka sana li feeg maa ngi ci kaw suuf dama lay tagg dem bam yàgg ma ne ko huwa akmalul wara yonent bi mooy ki gën a mat ci jikko huwa akmalul wara xalxan wa xulxan saxara wa mislu xattu lan yora walan yora fi séemi ku mel ne yonent bi kenn dootu ko gis te dootu wàcc ñu ne ko bindaatal mu ne lam yabdu mislal Mustafa Muhammad sirran wa jahlan fi bela yaa samadi ku mel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Serigne Touba nee na du ñëwati ci kaw suuf waaw mu ne misaaluhu la yeet am misaalam ku nuróog yonent bi sax Serigne Touba nee na kooku dootu ñëwati ci kaw suuf moo tax Serigne Touba ne kooku rek mooy sama wasila mu ne baana li kulli man lahul maqul anna wasilatuhu wa rasuluhu képp ko am xel xam nga ne man kenn rek moo ma attan muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg gi bëgg na yonent bi egg na ci am atam mu xaaj ko ñaari xaaj juróom-benn weer yi muy julli ci yonent bi yeneen juróom-benn weer yi mu koy tagg yemul foofu moom Serigne Touba mu ne sifaa u jismi wa sifaa u xalbi muhammadun sallallahu alayhi rabbi sama jàngoro yaram ak sama jàngoro xol li koy saafara mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yemul foofu moom Serigne Touba mu ne damaa lab ci géeju bëgg rasulullahi nga xam ne ki lab ci géej xamul dul ndox boo ko laajee noo tudd danaa la ndox foo nekk ci ndox noo sant ndox lu la tim ndox la xam ndax daal lab Serigne Touba ne man nag damaa lab ci géeju bëgg yonent bi dem na ba egg ci ba wax ne su ma gisoon yonent bi di dox yëkkati tànkam nar koo teg ci dëgg man Serigne Touba damay daw ba ca dëgg tëral ca sama leex bi yonent bi jaar sama kaw jàll ndax ak bëggam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam musta am ci moom musta am ngoon wala ak suba léppam mi ngi ko jox yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom Serigne Touba dundam gépp mi ngi ko jeexal ci tagg yonent bi dem ba wax ne aadami daa di aaral fa aadi samay daa jeex na samay xalima damm na samay xalaat jeex na leen rek moo ko tax ngir bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon kuy bëgg yonent bi Serigne Touba ngay jàppale moo tax ma ne jumlatu maali wa midaadi wal xalam hadiyatu lil Mustafa baabi ni xam sama alal yëpp jox naa ko yonent bi sama daaj yëpp jox naa ko yonent bi sama xalima yëpp jox naa ko yonent bi ma def ko muy hadiyatan lil Mustafa baabi ni xam ma def ko muy ëddee yonent bi nga xam ne mooy buntu xéewal kon xam naa soxna Awa dañuy taxawlu foofu ndax ñi bëgg a dugg bari na ca xëy na émission bi li ci des bariwul waaye ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen wax ne foofu nga nekk foofu la suñu xol sedd na lool kontaan na di leen ñaan rek suñu borom taxawu leen te sàmm leen te aar leen seeni morom moom war naa bari lool ndax ñu mel na yéen rek la Serigne Touba bëgg ci dëkk bi kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wàcce kàddu gi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu